respecteel mag soo nekkee ndaw, dimbalil ki néew doole soo amee doole, jégalal ki ne ci njuumte ki juum boo nekkee ci dëgg, ñaanalal ki faatu soo dee dund, ndax bis dana jot yi yépp diñ ci toll. bis dana jot nga nekk mag jóge ci ndaw, bis dana jot nga néew doole li nga mënoon dootoo ko man, bis dana jot nga nekki juum soxla ku la jéggal, bis dana jot nga faatu bëgg ku la ñaanal, ni nga bëgg nit ñi def la ko def leen ko rekk.